أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان أكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم واتو داري شيخ سيد الحاج مالك سين بوك سيرن باب كرسي نيواتي تيربي دي لا خدهاج bu mawlay cheikh sidi hadji malik ni sakku suñ mbokk yep abonné ci sen youtube da wax mbokk ñi ci pour ku bëgg jang qur'an ligne dañuy jang la ay qur'an ligne ci whatsapp bi ku bëgg xam sa walu diiné wala sa walu téré mag ñi wala benen domaine so ñu yone message ci numéro bi avisé ci compte youtube bi da la tontu ndax numéro bi avisé sama numéro la légui ñu ñëw ci da xad haaj goor gi def fi xazal bo xamne mu danaka mo gëna metti yenen xazal yi mu def ci yenen téré yi mana la xat sa deug haaj jeqina qalbi sama xol hajulun comme jigen ga aji yara dal lil hanini mana ñeel ay joy lil hanini ñeel joy moy sama xol dafa jeqé ko ci sopu yenente bi ba mel comme jigen gu ñak am dom yalla na toko ben dom jigen na dina nuy joye motax mané la xat sa deug haaji jeqina xalmi sama xol hajulun comme jigen gu yar dal di hanini ñel ay joy warak bu ak gawar hajulun ba di jeng ila wadil haqiq jëm ci xuru ñu tuddé wadu haqiq wa khultu ma wax li ayni ñel sama bet asbudi sotil sotil way bi am tari shawq ci ay taw ci fele ya xamne kal haqiq day melni kom peru haqiqa tasilun baaji yol intaqallaftu bo wute ba demo and ak garaw gi moy mbolo mi di dem jëm medina anu hudana yejjet kama nahatkum nikala yejjete won amamu ayka petaxum gottuma nenañ petax la mo xamne jamono yonent yalla nuh la won ñak domam taxaw ci ko bankas bu de joy motax arab yi ak mag ñi ko ñew rek di jël misal ci perax mom yi hayu jihada naka jeq mom perax mom hadilu ci jamba nahwal buka jeme ko ci walu bu joy wa duniya yes nama yaqub yonent yalla yaqub ala faqdi yusuf ci ñak gum ñakone yusuf di joy ba bari dem wa tarhamuni dina ma yeeram sax man sax sidaj malik sumay joy ngir sopu yonent bi dina ma yeeram kan momu yeeram shakulun jong ma ji yara dal waxta nawahi waxtu ma yejjet di joy awa kabida wona sama la kures min hubbin tukesi sop man ka xamne la ulaqi buma dajew tak mom ta moy yonent bi wa bahru ishtiyaqi sama geju tiofel yahudu mana dana jaq ha lil huyami jam singalamti ndax li ba'dil hawa nyen geju banne qahrun ab qurqud faman ramu ku sakku nailuhu am qurqud bobu yakilu dana lot wala yuzadidni askana wusulun jaqku ilayhi jam su khutkhut fanarul hawa ya sama safara banex wala fanarul hawa safara banex rek ngay firé tuska defna lak minal bu'd tukes aji sori wal kula agres to qaddu baxna defna ko dok wala tudwa ded safara jawaya sama njaqre hatilu bajit abajital hatilu bajitar la bëgg wax wa kharxin berina al wa kharqin barina al moy lu mbeug wax moy waru ba kharqin qad khatahtuhu dogna al bobo bismillahil hawas gile mu banex bi adama gile mu mbey yahya dana lot fuul mana kuyi an mada wulif mana lefu gilem gu gilem ga xamne khalisin aji deger la aswasid habdin aji reyla najibin aji tedd la وصافر أجي دغر جبن لا رقيق التليل أجي سوج لوس لا والتليل لوسم طويل أجي قد لا بل لك دفع نك دفع خزر موتا لو نيال لجلن بي حصل نسيدكم بج بج تل مايكم ينغتو تل تبغيل حقلة كم غاواي بابا نجولي يكون باحنا دانا نك لها ديك نيال رزال خانيسي نجري يك ربو جفولون أكتال ميداو بابا نجولي بغيس ربو كر بغي كرايني ميداوي waya jalu defna def mom gilem gi mi len ci le medi gilem gi def ci le medi misla sibrun mo melni sabra ya jubu baxna def naka jeggi khatufun aji jeng ju dox la
loho diko ñaan loho ñaan nako saminun ak gaaw waxtal xana i waxtu coona loho ñaan na gilem gi atlala jabin ñaari legg ñay allu wa haysum bin ya ak dennu lu tabax yuri daf na la wan naka de la ñel birtiran gorko yatulun baaju guddu mada usilefam in akhfafu na ndem ndax ñam la laqat dafa dajje ak suquran khair tafiluha mu toj ko mom gilem gi wayu wa yakhruju daf na genn minha si ndeg yi khadiun koccel wa falilan ak farnient ata mona ye dalu daf na def mi lan ci lema di mis la shibru mu mel comme sabre ya jubu baxna daf na ko jeggi khanufun aji jeng ji dok la mo ngirem gi laho ñen nako saminun ga waxtal hana waxtu ciona laho ñen la gilem gi atlala jabin ñaar legg ñay allah wa haysum biniyatin ak dennulun tabakh yuri dem na la wan nak de la ñeen dirti dan gor ko yatulun baaju guddu madaa'u ci lefam in akhfafu hundam ndax ñam ndax ñ moy suuf tanki la qad dafa dajje su quran khair tafaluha mu toj ko wa yakhruju def na genn minha su ndeg yi qadihun ko ciel wa falil ak ñi ak farnient ya umu dana fey bihar al ali geju ñunu awma mawaqirin kom fey galu loja tu saifu ha de nak gawlo al aryahu ngelaw lui hayst tasilu fasum ndaw jomi wa yarmi mi sanne khuyubal bi de al kumpaya hayne jalisa ñaari nagu mana ñaari betu nagu nyaa al turaqibu dafna fuglu mustadan ajrabu khafaun ba xamne dafa nebb mom rabb kat ba talulun ci tunni taraahu defna gis gilem bi mu bariyan ma ajrawante amama najiyatin si kanamu diyalé ba hasira shayfi jalmeru tangori tamilun muy jangale jibali jëm ci dodi amonun neena gilem gu nu wodu la yi janun gilemu mbey la ma hara u dedd ko gar sa amutun yokal bi mirtin ci all ba neena mo bamena sax all boba fa yulun ay ñay da na nek fofu ay du tuyur ba men fet ay ñanaaw bi di nek sa all boba muni xan neena may aji yesal nak lil babi ñel buntu al ay ayi wal ay kemaniya wal ay ak mana buntu borom kemaniya ta koku mo yonenti bi mo ngi bëgg def li tuddé takhallus bëgg genn ci ki mum doon def nonu xassal bu mum doon def mota mana wal ay kay borom kiman wal huda ak njub mahattal amini sippe mahattal amini wahyi sippe ko way gun wolu ju wahyu wa huwa ta koku ar rasul may ndawla kun wolu ju wahyu moy jibril wa huwa ta koku mom may ndawla da moy jibril ba ka bi yati bu nakala te umru sama dund indum tunam saxna ha una fi di senegal wa hana ta nek fele allazi yonent ba xana lawla bu dugutone ak mom da a sank sabilu yonu dina ci wa hana nek na fele allazi ka xamna fa allah yalla yu'ti aji jox la lana di ñal al munasuñu mebet wa lawla bu dugutone mom haqqan ci deug deug la yakunu kon du nek kon ken du am dara fatilu nu tollu fatil moy lu tollu ak benxel wala sa pep pep muy nek ci bir tandarma wa hana nena nek na fele allazi ka khna dur moy wurus wo yatimun bu wet wa jawharun moy wurus mom yonent bi jami jasimun bu reuy sax wa ibrisu suhubi ka ji mana wa ibrisu ma ji sel asuhubi su wurus asaqilu baribun qatch moy baribun taral wa hana nek na fele allazi ka khamna qutbun gank ra azizun ku tedd la mutahharun kun labal mom yonent bi raufun ku bari ñewont la rahim shafiun ma ajram minde fi wa wusulun akuk jok wa hana nek na fele allazi yenent ba xamna nurul wujudi moy leru am suñu mutal sam moy ku nebuko bi ci mom fi hijabil jismi sa ay kira yaram fa hum mom yenent bi wakilu moy ka yalla wakil ci digentem ak minde fi wakil ba an mo nek bayna allah wa bayna khalqihi sabati yasmak sax xass deug nafa daquna du ja kufrin ku ku yeferi kamanta kum aji gelam fitihin simanding waqama mutakhaw yajudu di wandeeru wa hakum jaldan dunyakum sen adina iza aqani buma galon ko ray al khada dogali ani zawri walif may ziyara min daril habib keruk sopa ba dama yonent bi khalidu kay khalid ba
وحاس لاقن مم ينتبه صلى الله عليه وسلم استفان أكتان قبل ناس أتي آدم أن يكا يالا دبند آدم تفك وما الله دير يالا بابا يزول ميدان الأخلاق الأنامي كخو من دير نارومو نانا نيومي ساكو ولا نام نيومي ساكو سنة المطفى تقو ينتبه ولا نروم لح دنيو ساكو سنة المصطفى تقو ينتبه بعدما أتا غنابهم كتكلا سنة انتق جميل برافت من الهادي كيسي على عليه لكوار وما زال مستدن مم ينتبه منقودا لكني تخل من أسلاب كيس أين لقد تهرن يدوي لاب إلى طيبات جمس أي حرم جيجن مو أي بيرو جيجن إلى طيبات رحمي جمس أي جمس واي تاج حرم جيجن نحما باهنا أصول جسان ينتبه ورأت كسنا ستنا سيسان غبدي آمنة الزهراء كأجلار من حين عمله جمال جم أمي ينتبه حجاب أي كيمان تهمي ياحنا لنا دورتيكون يوم كيمان يكال حياة كم تاو والتعولين يوائي دور لكم فلله كالن يمو ما لا حنا قد كان أمنا ليلة ولادة قد جدو ينتبه تدا عجاينا بها سجد ينتبه إيوان بي كسرة وهو ممسن بي فليل أجد مدولة وفي نكنا سجد ينتبه صلى الله عليه وسلم خمود النار فيكسن صبروا غور بعيرة أغنيس سن جيجة تدا لا جاينا نجوم بدو في سجد ينتبه وهي نم بدو يتميل نواي جامي عدا هر ليرلنا قصور خيسر لبطحة نيال خرمكة هواتف بس هواتف نيال أي هاتف تطول يدوي بري بسرع نيبقل للولاد نيال قد جدو ينتبه على واوي على دمنا عاجمون نيال مقل ليل الولادة قد جدو ينتبه حسبة نجرسا قيو إذا لم يكن سلينك العدول أجنغ نأوى الحرام جمس الوالو الحرام أتدكلنا سعادة أكتخة ستنا سنة سنة بي تمويا ينتب المصلى كأجكاوة وإرضاؤها كن ستنا فوف نعم سنة سنة بي موي حالي مالي سبلاب غوا أتدكلنا علمة سعادة دكلنا كمم علمة ننموك دكال أتدكلنا علمة سعادة أكتخة ستنا سنة سنة المصلى كاجيكاوي وارضاؤها اك نامبال خير الانام گنج من دي فضول كاي بروم گنال ورات گيسنا من حسين انتبي ما لا حنا لا يبان دين نكاي بيرل بي مثال سلامين موم عالم گيسنا سين انتبي لو خنا كين من كو وقت سلامين وشقت تيسنا لا هاد ني العالم شق فؤاد خلقن قرون معنا شق الفؤاد خرجنا خرن كو خلي ينتبي كان موكا خرن ماي خليل خريج بتا ماي جبريل خريج لس ينتبي وسوق خرفنا له دنيا ينتبي خرلفنا وسوق خرلفنا له دنيا ينتبي بدر وير بي جزاء غير فاك لخلبه نيال خلم بوبو خرن لا هو ليس نكو جليل يالا ما يجي ماغ بظلام من دجتون للعباد نيال جامي موتاخ مو خر لوك لولا da gor gina wa suqa kharif na lo di ñel yonent bi wa suqa mana kharif na lo xaw suqa kharalef na lo di ñel yonent bi badrun wer wi jazaa'an ngir faaye ko le xalbihi ñer xol bu xolam bu nga xamne jibril xaron nako nak walay sa nekut jalilun yalla mi aji mag bi zalamin di aji toñ lil abid ñel ay jamam kama khatraat kom nek la gise won umma mahbad o jubatan keman mi yamin ci bis baxna la ha ñal nako nusulun ak wacc min zanabi duke ci bile yenente bam wacce se tayma ummu mahbat bobu ummu mahbat gis na kero ay keman walillahi kana ñi yum isaaq baxna wonna jawadu suraqa naru gor suraqa khawaimuhu nagu tank fasam baadaru jo iganabam dello abu jahl diga khasi yaqulu mu wax ko aba hakam yow abu jahl turam deug deug mo tudana amru ibn hizab ndax lu waral lolu moy suraqa dana ba yeviri na kan moy dab yenenbi ba yenenbi di dam medina nga ray ko indi ñu bobu ñu jox la téméré gilem mune mom moy dem ay saawu démé ba dakk fa sam ba bëgga jël yenenbi yenenbi wax suuf naka wannal tanku fa suraqa
legui nak bam ñewé Abu Jahl diko xass mu nak Aba Hakam wallahi gennako suñu borom law kunta bo nekkon sahidan da ji tew amama jawadi si kanamu naru gor wallu ju ci ciowlo gis jahulun reer moko waral mu ne yonente bi hudan jëmmi jubla kawsar moy jëmmi kawsara sax kawsar degu kawsar khat khassahu jaglal nako Allah yalla kawsaran degu kawsar yanta fi dafna daq khalidun maru khondeñ bi hi sedek boba yowal qiyam neena degu kawsar nak la biad mo gëna wex lawnan mana si mel min hadib tuke si mew wa dawna hu yes nako min al hulwi tuke si nexay haf bu nex shi ba bax na jaxef na fi su fofa nasulun lem wa kisanuhu ay kasam mom degu kawsar mislu kawaki bi dafa mel kom bidwi addatan silim saqana yalla ñu nandal bi ci degu kawsar ar-rahman yalla yamunahul bi ci titanga ba yusalli dan juli nabiyullah yonentep suñu borom bi lul jo ay ngir xef qaidan ma ju tok lutam buran def lolo yalla mu ngir xam anna daara nak keruk adina gi sawba tawsul khalsam na dañ sabirun ku manam mu ndamam yonentep bi sabirun aw nir khat asalat keral nako was balat sambartal na law di ñeen yonente bi fan jala wagne ko na harun tangor wazala dañ na mahlun bekkol da ñaan na shaneen yonu ñaaret lamastakaw ban tawate fawrama iha bari ndox yeb ay xesalay juñu dama ko bo ben aljuma ben arab ñew na ga ñaanal ni mu taw mu ñaan mu taw ba aljuma ñewat wa kana nek na infika kun ak wagne ku li sabir ñel nir wa ajlun su gaaw ganna bam ñaané yonu ñaaral wa taskinu dalal nahira daju hira bi rijlin ci tankam bi amrihi manati digalam wara da delo na la wodi ka ñeel jalilu aji maggi samsa khurubin jant baaji so ala wawe ala de mene inma yubna hunaka nek na si nda joru yonent bi sayfun jasi wa rahmatun ak yermane nek na timit bi ha sa nda jor bi ayna ad ñoral na naqilu tandarma qabla awani lu ñeek ak perab mu wara ñor fofu timit xissalay juñju ci digënta salman ak yenente bi sofia duñ mëna dugg ci xissay nak baadi li ñi firi ñoon rek ndax pour bëgg nga xam téré bi limu firi waye duñ topé xissay yaakar na duñ gaaw jéxa téré bi sofia safraabna adwa ha jangoro bi ha su loxam jalla magal nako ilahuna suñu borom mirar ay yoon bi ha su lox bu saara mujjuna jusul ak tandarma suyu fand jasi yartawi nandal na bi ha su loxam bobu alafun ay jinni jinni nit ata tawada u jamban japp si jamban japp manal su ndox momu don genn si baramam wal milhu neena ndoxu xoram hujajun badi bun ngagni zalulun mujina nek ndox mu neex min basqihi tuke ci taflitam safiyun aji selala azim al khadru kum magga daraja la inda ilahi fasunu borom wajihu ku yekatu ko daraja la mom yenenti bi sallallahu alayhi wasallam alma ndokh khalilun munew hafilun mujina nak ndokh mu bari bihi si mom rasulun dawla karimun ku tedd ma sabba mustajang khatun muk fi sibas jamane ndawam wa khat kana nak kono yuhya di lotal ko hulu dori an madahun walif lafam abanat biral na lo odi ñel yenen te bi shat li yahud gattu yahud ba bi summiha su token ben yahud bu jigen bu ko bu gona passane tudon zainab bint haris ba yenen te bi dama ba yekati khatab barat khatab bi nako yekati sa loxo bam dama bay bu ko tege loxam ci yapo yap mu nako yekati sa loxo dan ma toge bayanun lera fasih mana bu ler wa nabi yenen te bi rajulun aji degeer na wa qad sadaq saharu njaboron nan yenen te bi te ko ko njaboron moy labit njabaron nan yonent bi khayra khayral wara ka xana moy gën djimi def wala ku tok nan mun ma njabar wala mun ma def dara a xamane da nga def rek kom yalla lay yonent bi setan ni njabar ko japp na yow suna njabare mu japp na fa shafa safara ko tat tabibul atiba medecin medecin te moy yalla bi di gënal mom yonent bi wa ila wa yalla wakilu su mom lañuy wakilu wala takbul nek ya musni yow aji tag yonent bi mushabbihan ngay jinduro lek nabiyan yonent bi dara musabben ngay nuro rek nabiyen yonent bi shayn ci dara ndax la woñal nako natulun ak yek faw qassama ci ka asman wa sar mujina bi yonent bi sawtun abyar sirajan di lamp kaman jalat kom ni kala wagne la ho di ñal yonent bi ibratun ku so bayta talamin nek ba aji lendam
nabi doon yonent bi nga xamne moy aji tedd lolou tamit xissalay juñu ci digënta aïssa ak yonent bi bashirun aji beg la lan nasirun aji xuppela musirun aji afal la mukhayyarun kun tan lola rasulun dawla la woñel nako jusulun ak kontane yomal kifa bi su fegeent moy xare su amé da ngay gis nit ñi tit mom moy kontane imamun yid la khitamun ma aji motti yonent bi jitu won muxtafin aji qantula aynur rahma moy jëm yermane mom yonent bi ho mom ken zu ndam la muxni baaju doy muxtafin way qarani kafilun aji waru la len wo mom yonent bi sirru moy mbod mi sirullah moy sekra yalla sirru jidi moy sekram suñu bi si yonent bi arifa lañ xame arrahman yalla wo mom yonent bi wasilun moy jokk way ko mo jokk wa kon bi tara da nga gis malakan aji bur burlu law ma ra ay ta bo gisone safiana aji ram suñu ala si miskin musal yeray miskin day melnu kom bur kaza kan ko non kamilun ajmat to sala yere yi day di timit day men kom bur ndax tar ne ko ci yere ci jëm na ne wajasat jekina attibaqa deyare sab'a jurom ñaari asman mawlahu zahira ma ji siar mawlahu boromam wa kana amna lo hori ñel yonenti bi khufulun ak ñibisi qabla al hattas bi ndek ak waxtu fajar ta bam ñi siar boromam de wa ma amara digeluko loho di kenyal mom yonent bi mawla boromam lo di kenyal qal an nahlihi musmi dalam kasir wadi kom borom khurwata moy musa khul wa al hada nek na zili masidun genel shiwa u ba xamne day tektale na kudun mom mo la gal man ya ti kep gu di kel yonent bi len harbi ñal xare yal kha def na dajag halakatan al kane wali mubtaqi ñal na aji sakuna al ataay amu may so ñewé ci mom mu jox la boko dal jessidun aji bere la ngoo wabana birna akba usillagan ka bon ci toroxte li ahli shirk ñen ñu yefere ya usani hin ñen seen xarem ya mana juhurun ak ndermene mi sawti ci sababu yar min bu nekkon ci yenen tibi sallallahu alayhi wasallam kasura barina al jarha sen jam jam ya bihim ñum yefere ya wa qatluhum ak seen ray wa kazalikun nu wa fihim nek na ci yefere ya usara ñu nek ñun jar jar shaqiru na ñi way torox fululun ñi way damoto wa akhfawna bonan la wadi ñal yenen tibi najwa diyaade ga wa arsala ya rabbuna suñu borom ilayhi jam si yenen tibi aminal wahyu kun wolu wahyu ta moy jibril nekhma baxna daqilu ndawla ta moy borom sekraba man nga beugé ray yalla yenen jibril jibril wax ko wa khat khazalu gatchel na len ñom yebere al badra wer wi ta moy yenen tibi munira ba di leer yenen tibi gatchel na yefere wa hisbuhu ha mana ak kurelam gatchel na timit kurel yenen tibi gatchel nan yefere wa fil badri mana khara badar ni jundil kiram ñel mana arma ba ji tedd ta moy malaaka ya nusulun way wacc nan wa nana wasaduhu ñu mad nak ñom yefere gana bo yenen tibi ñewé bëgg acci ñu tej anim an baytil ila neeg suñu borom ba adawatan ngir nonen baada la hu ganaw lul nak la woñe na yenen tibi fathul ilahi u beeru yalla hajilun ci lu gaaw ta ta hasagna ñam yefere yep amal fath makk amal fath kerek fath makk sen sen bop tawadu an ngir toroxlu wa shukran ni way sant ni ma ñeel ka xana khat kana nek na minhu ci sababam ad duqulu dug makk wa aba ayban nan ñum yeferi allazi ka xana jadi kanal kitab alquran bi madi dika tag walaysa lahu de di ñeel yonent bi sawirun ka yamam mom fil halamin min defi kana sallahu bayinen yonent bi ñum yeferi wa hanna sop yonent bi aljisu ak tandarma wajjan ngir tafel law di kañal kama yalinu kam nek la noy won alu usunjay alle yi taminun danañu danan jeng ñom ja alle di nebi jëm ci yonent bi ta abaw bañnañu yonent bi ñom ñom yeferi de ta abaw bañnan li ijaba ñel wu yonent bi inadan ngir dengate fantat yonent bi wo al asjar garabi li dahwati jëm ci wotam wahiya ñom garab ya tasulun ni way daw la khatta deug akhraju genena yonent bi ñam yefere ya man yonent baana damma tapé won nako anakibun ab jargoñ wala anam anakibun ay jargoñ min husi mom wa badat nenn lahu ñel ko su kuntu mom nekkon warqul hamami petaxum pol ta jurun mana ñi way wëndelu nak ñaa ta juru mana ñi way wër
وكم ناس ابو برنا بن سامبي نيم يفير ارحام غنو خاري لي نبينا ني لي ننت بو ودقهم فغنا لين دي ودقهم فغنا لين رسول داوود دي ننت بي فيها شخر الرؤوس سن بوبيا واجراو داوالنا داوالنا لو دي ني لي ننت بي بحر الخميس جيج الخميس ارمي بي فاصون خير امنا دي خاج ارمي بي جورم خاج بن بي نيك سي كانم بن نيجر بن تشاموي بن سي غناو بن سي ديغ بي لو ماي بحر الخميس akhadu mukhusko bi rijlin ci armé lawo ñal ko mom yonent bi bahar lawo ñal ko mom yonent bi bahrun kej xame xun bu xot daulun bu reey way ahmad dafna sante ngay firé ha way ahmad dafna sante gharab ibn ay baxoñ surun yed way ñun nunatib zuba ñaw koy guntu xel ñi dañuy sante naqatul ghana ak tom guntu xiya wadimaaw ye deratu ye feri ya siulun way yalla aqara sagalna la wodi ñal yenente bi dabul ko da mbotum dekk bi risalatin ci la ci risala yenente bi waan karaw ta weddu won yenente bi husadun way kañan wo ho mom yenente bi hamulun ajyanu lorna la xarsa daga hasaru takkonan yenente bi ñam yefeeri de fi shi'abin shukuru abu talib ahla nabina ñun yenente bi la walawla rasulullah mudugto nak yenente bi de ñam yefeere saaba jollen asidun alkana ndax jibril walam ben kenn ci jibril ñaw wax yenen te bi so da koré yalla alak ñi leg mëna ko det bay lan wa kafullahi fagruk suñu borom fi hijri ñaw na sort hijri an khair khalq war gënd mi neef yalla moko fegal tawil usuhi ñay borom geejji tafsiran ngir begal alayhi si yenen te bi jamilun mana begal gu rafet hum ñom juroom yeferi gëna no sanal yenen te bi de khamsatun juroom dan won kanu nekkon nan ñom juroom ñoña usibu di len jot bi khamsa bi khamsa tin ci juroom ñu ñu di joton ne lan xatu bu khamsa nek na ci juroom yu xatu fum seenu de wasulun ay xet la min zan nabi tuke ci ñaanu yonent bi ndax juroom yefur yo yuru do na dana namon itfa an faylun nur ilahina li rusuni borom bi wa atfa um faylan jalilun yalla ma aji mag tatmimu ngir motali zaaka lulu di may yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dilul ayatin lim kemanu yonent wa ta'dilul lim ayatin keman yonent bi lawo de ganyan mutahasirun aji jafala taman ramo kam ka xamna mo ngi sakku yakulu nana ko kam kay sakku dal yakulun di nat am wajal bi haridu geji walakin fi nak ala man nek na ska nak ana nek na yeb xidi sakku masubatan yol madi'un takratilun madibun toftala lil alam li khair al alamin gel genji mindef kuy sakku yol dal nga tag yonentibi tag bu rafet tawasa njay aluna mom yonentibi qablal wahidun jekke ñukay yonni khanitu ngir moy aji jamul rabbih ñal borom walam yulhi soxlaaliko suqulun ay soxla anil ilahi walif ludul yalla kon nak atana dik nañu mom yenente bi waya duuna mu ni wo ila diini jemañu ci diina jumlatan bolam sen wa man lam yujib kep ku bu yu da'wa wote yenente bi fa woko ga salilun aju tarahla wa sallu julilen ala al mukhtar ci yenente bi ustum ngeen laq mawahiban ayma min allah tuke si yalla fi darini si ñaari keer yi fa hiya may yo yak filun yalla mako warlu jazaa'u llahu yalla yalla fay mo ngay tag sahaba yi khawman aw nit sabikhina ñi di way jitu ijabatan suu yonent bi hum ñom usudun ay gane lan ñom sahaba yi udulun ñu manu indal liqa faddal yonent bi hamahu arna yonent bi anil a'da walif ay nonam ya rabbi suñu borom jazim yalla nga fay musadimu ashabi kuy tampuante ak musadimu ashabi nabi kuy tampuante mana wala ñu xam ñoo don tampuante jeefiri ashabi nabi sahaba yonent bi ko wala ngena masadimu ashabi nabi kuy tampuante ak andala yonent bi talilun kuñuy nermel la ñom sa ma kuñuy nermel la moy kep ku xex ak ñom rek ñom dal lay daanel ñom sahaba yi lu bëgg wax hum ñom sahaba yi andumun ay bidiw lan yastalhimuna danañu tok alal wala sen kaw fasiya ahu na ñel na lan juhulun wonelu la da qadu juus fasqaru armaya ya habibun ay naru gor khubairun ñu jël yarta gis na danañu saju sajo moy daudi daw jëm sa kanam muraqiyan ci gaaw da da khaf fi rayatin fasfir firik sen drapeau ya wa mudani wa talal nusul sen jasiya iza iltamatat nam pesantena sun serigne ba dan fi re nam garas maresna ndaysan
isa altamata ndam pesantana am wajul jayshin duz geji tamala tamayela ñu jeng ñom sahaba yi amaman sa kanam wal khuyul nar gor ya khuyulun way daguda ye fas yoy sabihatun way feelan safinatun ñu way jeng wasuqa ñu way jengal wasuqa ha sen yeliya khawadibun kom yelu baba njoli ma fi jam'ina did nek sen mbolo ya malulun ak yokal way yurina dan ñu taal xaran ko ci mbey amilat ñu way gaddu fawarisan ay jambar qasawiran ñu men gayna rubdan ci tun ne usudi ñal gayna ya xana takhil way ala galan way taw dana ñu dok ñom sahaba yi bahran maut geju de fulka yaqinihim sen galu korite yesuru dana ñu dox bi hi jele ñel nasrul ilahi ñu way dimbal yalla khabulun wala nga na khabulun way nangulan nasrul ilahi dimbal yalla ayaxdu mom dana len jitu badrun wer munirun baji leral anaratan ak leral te moy yenente bi walay salahu de di ñal wer wu du yenente bi ufurun ak suh ba'datul ay gana ak fenkam ayaxdu mom dana len jitu badrun wer munirun baji leral anaratan ak leral walay salahu de di ñal mom yenente bi ufurun ak suh ba'datul ay gana won fenke kon nak jaza yalna fay allah yalla de anna yalla fay khawman aw nit hajiru nyaahna gadaynan nahwa rabbim jam sen walu sen borom wa ma'aqhum galan koru len fudulun nen anil jalahi warif de tamay sahabayi hum ñom fi atun kurelan zalu gennan fa ma zalu gennut ma hum anda ñam naqibun ab tapet wa umrun ak dof yaminun ka ji jengale daatun jam sen naflay ala wawe ala damana inna kisranaka nguru kisra qad analu ñom amal nan kasratan damut muru nguru kisra lu mireere ñom dam do ngur mur mo len genal guru kisra wa hasul aqnan majmu'in sulun bole loho dinyal guru kisra fa ya aidu mi aji ajawo wa ansaru hunu dimbal yenente bi ayti mun monam se wa ansar ñom nalu amnan minallahi tukes yala nusratan limbal amna nimbal ci yonenti bi de ni man ñal ñaanu sayidu ci te wonan badar al ata amna ay may jeesu ñu bari wa askuru ma ngi tuddu ashara nabi gore yonenti bi tamo ñent sahaba yi li annahum nak ñom khilafatuhum ñoy khilafam de ñoko wootu wa khilafatum sen khilafa jamilun way rafatal lan ko baade nabi gëna yonenti bi ñom ñent jep lay tag de way wabda huma ngi tambale bi siddiq sayyidna abubakar asbati ka xamna saxalna sahbahu and ak yonent bi bi yawmin ñe bis baxna mada wayna khalidu kharij bin ahwal ila jams wal yalla qatta sati demna albab xelu nit ñi bi yawmin bis ba yonent bi genna dina rawatan ngir tit way nak ba adelo na mom sayyidna abubakar wa qulu khali bi khutbatihi sa khutbam ga li sahbi ñal sahaba ya hatikhun kun goreel ci tabarala wa sani isnaini mo ñaarelu kenn ka defil ghari ci xunduma la qiyam mirma aji dajek min al ghari tukke ci xunduma mala xana xat deug kana nek na yaqilu dika alak minu tukke sayyidna abubakar la xat fa akh ka wana ashabu nabi andala yonentimi limana xana la wonya nako xararun ak sax min al khalbi tukke su xalam husulun ba aji am